بسم الله الذي القرآن فنزل بالابتداء وأنجر له نزلا. salaatu ala nabi lay laaj lan mooy njëriñam man de lot naa ci wax njëriñi salaatu ala nabi man sama bopp lot naa ci guddi gi xat na ci wax njëriñi salaatu ala nabi dana la doy rek nga xam ne ku la gën a bàyyi salaatu ala nabi moo la gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doy na rek nga xam ne am na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne bi leen gis yonente bi tëyee gis ci zahir laa wax di wax ak moom ñii juróom fukki junni salaatu ala nabi lañ daan def par bis ba gis ko jaxeral ñii fanweeri junni ba gis ko jaxeral mooy ñi gën a néewle waaye li gën a gàtt mooy na nga ko gën a barele yonent bi di la gën a sopp suñu borom di la gën a sopp salaatu ala nabi day barkeel dundu nit te barkeem day sax ba ci sa njaboot salaatu ala nabi ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yàlla ci jaam ñi àgg ci suñu borom la mu gën a sopp ca la gën a gaaw mooy salaatu ala nabi sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne Limaamu Sanusi wax na ne salaatu ala nabi rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla te amuloo sëriñ te doo am sëriñ kon salaatu ala nabi du foor la salaatu ala nabi dana jàpp nit jéggi siraat booy jéggi siraat xam ngeen ni jéggi siraat jaar ñi ñu ci rawante lañ ñi ci ëppalante ñi ci rawante lañ ñi nga xam ne dañoo amee ay tonnes ci bàkkaar ñi di ko diri ànd ak moom jàppandu léeg-léeg seen loxo rëcc ñu jàppat mu des tànk yi wala tànk yi rëcc loxo yi safara yi di leen xoyam di taal seen karaw ak ñi nga xam ne dañoo gaawe ne xel ci jéggi siraat ak ñi nga xam ne bu ñu jubee siraat ñi ko waxee juz yaa mu'min fa inna nuura wajhika yutfi'u naari aw yutfi'u am ci julliti yàlla ñi way gëm ñoo xam ne seen leeru ngëm àgg na ci bu ñu nee jàkk siraat ngir war a jàll siraat daf leen di wax ne yow aji gëm ci gaawal sa leeri xar kanam yi kat day fay sama safara wi te nag gannaaw moom salaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënal yàlla lépp lu dul moom boo seetee ak Jawaahirul Maani dañ la wax ne suñu borom ci boppam tabaraka wa taala boo bëggee gën a gaaw a am ngërëmam saxool salaatu ala nabi saxool salaatu ala nabi da tax duñ la bindal ci bàkkaar dana tegge musibay adduna ak musibay àllaaxira dana barkeel dunduk nit ki dana ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bis bu dul bisu ajjuma ak guddi ajjuma malaayika mooy toog ci sama bopp guddiw jullee ci man benn yoon mu xamal ma ko ma julli ci moom fukki yoon bu jullee ci man fukki yoon ma julli ci moom téeméer yoon bu jullee ci man téeméer ma julli ci moom junne ila axiri ba rek ma julli ci yow nag sa yaram dana araamal safara lu dul guddi ajjuma ak bisu ajjuma moom bu nit ki jullee ci moom moo koy déggal boppam julli ci kooka bu ngeen seet benn xabaar na ngeen seetaat seen na ngeen teelu seetaat seen xel bu ngeen dal ci kaw kenn ngir réer ngir topp loolu lañ faatak di wax ndax kon boo demee waxtu woo demee ba gis jëf ja nam demee ak na wax na mbir ma demee dañuy la ci bu rëy te fekk jëf ja wéy naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma waxoon yëpp boole na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rawatina bisu ajjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp koo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow bu ko defee ma dal di julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo jullee ci yow fukki yoon ñu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer ñu julli ci yow juróom te kon sa yaram dana araam safara te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetti fukki yoon suñu borom dana la jéggal bàkkaaru juróom-ñetti fukki at dañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi mu ne am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañu lool te bu keroog gisee bu ñu peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla sopp na leen lool mooy subhanallahi bi amdihi subhanallahi al azim jéggulu kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttali ko yàlla ba jooy say bët yi nga rangooñ ngir fàttali ko yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suratul mulki guddi gu nekk
day tàqale nit mbugalum bàmmeel dana tax kenn du ko baal kenn du ko bàmmeel ci bàmmeel kenn du ko ci mbugal Furuusi Buxaani képp koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel na ko neen jëlee woon ci nekk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp lay jëf dana waral texee bu dëppeetu goo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit mu xam ne yàllaa ko teg muy kafaara ci moom far bàkkaar bu mu amoon Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne dëgg sax dana jam nit xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg mu far bàkkaaram bépp te suñu borom doyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande ñeel xeetam yi loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet yi du ko mat bu keroogee ci ñi yërëm wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ramm keroog bis penc ba loo xam ne dana toll ne maanaam ko doon wax wala fa tukulóor te suñu borom lépp lu mu doyal doomu aadama dana ko matal te yërmandeem lu yaatu la làmb na nit ñëpp adduna ak alaxira yowmal xiyaam sax bis penc bi bu ñu ko dee waxtaanee li muy tiis am na jaam yoo xam ne suñu borom dana ko woyofalal ci ñoom ba nga xam ne julli ñeent rakka wala ñaari rakka koy gën a woyof ci ñoom moo gën a diis ci moom te képp koo xam ne kii suñu borom tegoon na la balaa fii nga muñ ko yowmal xiyaam bu ñu lay fay ka ñu jàmmaloon ci adduna dana la ñee ba su sañoon yaramam bi ci adduna ñu suufa woon ko lépp ba mu def ay sagar ndax ñee la ndax ñooñu kenn du peese seeni jëf suñu borom dafa leen di sotti rek seeni yiw ba kenn du xam ne mu toll ñu ahlu balaa laysa lahum misaan wala lahum sharru lahum diwaanu kon sallallahu alayhi wa sallam nee na texe ñeel na képp koo xam ne xamal nañ ko lislaam mu dugg ca te wërsëgam di loo xam ne dafa yem ci moom rek ci dundal ko amul jóor bu muy denc ci di ko def xelam sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yàlla wërsëgal ne lu néew nga doyloo ko loo jëf lu mu tuut suñu borom dana ko doyloo ci sa jëf ci rafet suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaamati suñu borom dana saxal ay jaam yoo xam ne sama xeet wi la bu ñu dekkee ay laaf ñu dal di naaw teggee foofu rek dem àjjana bu ñu demee àjjana xam ne dañu jóge ci ni bàmmeel dem àjjana bu ñu jaari fenn nam leen soobe ak fu mu leen soob rek malaayika yi dañ leen waaw yéen ndax dem leen ci xisaab ba ñu ne laaw lii xisaab ñun da gisuñu xisaab ñun da gisuñu benn xisaab ñu malaayika yi naan leen waaw jéggi ngeen siraat ñu ne luy siraat ñun de xamuñu luy siraat ñun da jéggiwuñu siraat gisuñu luy niru siraat de ndax gis ngeen jaanama ñu ne ah ñun daal gisuñu jaanama malaayika yi ñee leen ba naan leen waaw yéen su ngeen bokk ñu ne ah ñun de ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan bokk ñun daal yéen daal ngir yàlla ak yonent bi rek sarax leen nu ngeen xamal nu lan ngeen doon gisee lan la seen i gis doonoon ci àdduna ñu ne ñun de xanaa ñaar yi rek ñun daal am na ñaari gis ñoo xam ne ci lañu jote bii maqaama ak bii daraja ak bii may ci yërmande yàlla ak ngëneelam mu ne leen waaw ñaari xas la yooyu ñan la mu ne ñun daal waxtu dañ daan def bu ñu wéete yi daanu kertawoo yàlla daanu rus suñu borom ba duñ ko moy te it bu ñu joxee lu néew it ñu doyloo ko wala mu sedd malaayka yi ñu ne teew waaye nag yéen daal yéen la yàlla defal dëgg loo xam ne rek yéen rek ko am waaye nag loolu day jomb leen yéen ñu def loolu waxtu yi nag buñ ko seetee ñi nga xam ne noonu la gàtte ñu taxaw lu foofu bu fekkee ne am na ay laaj ñu dem ci tuuti bu amul itam rek nu ñaanante fii kon mbokk yi ngeen jéggal na tàmbalee dem ci yeneen i itte wax naa ba sonn wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddeel yi sama waare bi sama fàttali bi sama yeete bi